Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. Lagi baksa bokk dagg leen ci nomoro ma ci atelier bi maa ngi yéen noo bokk yam bokk ku ne liggéeyal bokk ku ne yaakaar kookee mooy Serigne Touba Serigne Mandoumbe bu ma la tuddee rek ni nga jëlee kàddu gi mbooloo mi mépp bàyyee leen ak sa kàddu seen kàddu may bàyyee naa la ak sama kàddu képp ku ma tudd tit na nga xam ne bu ma ko tuddee mu nga ca biir loola mu nga ca biir la may wax dinaa tudd nag sun sëriñ si di suñu kilifa door a waxtaan ak mbooloo mi mooy xel mi moom mën a tudd a jàpp dara sëriñ Mamor maa ngi lay nuyu te di la siyaare te di la sant ci sa teewaay fii tey loolu yi maag taalibe bi yëpp ànd bëgg sant ca ay taalibe bi lañu te moom la ñuy doon ba xaw ñu ngi lay sant bu baax te di la masawu it ci waxtu yi nga jóg ñëw teew ci barab bii waaye taalibe yi seeni taalibe la sonn ci dana nu bégloo lool dana nu sawarloo lool gàttal mi ci nu nit dunu ba mukk waaye dana nu rusloo dana la taxe dunu amati genn cawarte waaye nii nga def bàyyi si yitte yépp Mbàkke ñëw teew fii bokk na ci li nga xam ne dana dolliwaat sunu pas-pasu taalibe dana dolliwaat sunu cawarte ci ànd ak yéen ak liggéeyal leen bu loolu wéy Serigne Moustapha Touré mii maa ngi koy nuyu nga xam ne ministère la léegi di ko sant bu baax di ko ndokkee nit ci loolu yi nga xam ne am nañu confiance bu rëy ci moom ba teg ko ci loxoom yàlla na ko ci maamam ji tedd ja fekk dimbale ko ci jàppale ko ci ba fu mu bëgg a àgg rek yàlla na fa àgg noo ngi lay sant bu baax te di la gërëm bu baax ci teewaay bi nga xam ne teew nga fii day mel ni ñëpp rek teew na fi noonu maa ngi nuyu it sëñ Mamoun Sarr mii maa ngi koy nuyu te di ko sant bu baax ci taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko ci taalibe gi taxaw ko ci bokk gi taxaw ko ci taalibe yëpp rawatina man mii waxtu wu ne ma ngi ñëw fa man di waxtaan ak man nuy jokkoo mu di ma laaji mu di ma waxi xalaatam ma di ko te waxi la ma xam te loola maa ngi koy sant bu baax maa ngi koy gërëm bu baax te di leen ko seereel di nuyu it na ngeen xam ne sëriñ Jiili Mbàkke na ngeen xam ne xel dégg naa ko bu yàgg xel mi dafa dem mu yàgg xel mi dafa attanatu dara waaye xarit la wëllëre la nekk na fii di jàng di ñëw fa man jóge na fa dem Maroc
di ñëw fi man jóge na fa ñu ñëw fii mu ànd ak waajuram ñëw ba sama néeg maa ngi leen nuyu bu baax te jàpp it kóllëre gi nga xam ne dox na sama diggante yow dox sama diggante ak sa waajur bu tedd woowee Sëriñ Maam Thierno Mbacke maa ngi nuyu itam maam Cheikh Sarr ak ñëpp it maa ngi leen di nuyu te di leen sant bu baax bu kenn defe ne dama ko fàtte xel mi ci boppam nag moo néew doole waaye bu fàtte maa ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp di nuyu nag waa daayira bi muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw di leen sant bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne taxawaay la bu sedd xol ci képp koo xam ne bëgg nga Sëriñ Tuuba ndax taalibe daje gi dana wane waat fi ngeen teg Sëriñ Tuuba dana taxit taalibe bu nekk roy leen ca loolee seen daayira bii laa jëkke demee ci daayira ba ñu fendi te maa ngi ci fanweeri at ak ñeenti jërel loolu yi as liir la ba booba dëkkut ci ni ngeen fa ngeen ma teg ak na ngeen may terale ak na ngeen yaakaare ne for naa ci Sëriñ Tuuba dara loolee yàgg na ba waxtu wi maa ngi leen di sant yéen ñëpp te di leen gërëm góor jigéen mag muy ndaw maa ngi leen di sant yéen waa daayira bi di sant it mboolem fu mu mas a jaar ba agsi ci yéen ku ci nekk bam fay toll kooka lu yenn li sa war a def rek def na ko ci ba mu agsi fii di gën di yokk tege ci aw yoon maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm ci yaari yëf seen taalibe gi nga xam ne laxasu ngeen ko laxasaayu taalibe boo xam ne du ngeen ko tas mukk te boole ma ca maa ngi leen di sant bu baax a baax ci jikko jooju yi nga xam ne dox na sama diggante ngeen di ñaan ci barke Sëriñ Tuuba mboolem lu ngeen bëgg yàlla na ko suñu borom defal ci daraja Sëriñ Tuuba yàlla na defal seen àdduna ba mel na ngeen bëgg yàlla na ku ci demee yàlla na fekk àllaaxira ñu defaral ko ba mel na bëggoon maa ngi koy ñaan ci daraja Sëriñ Tuuba ak ci coono bi nga xam ne taalibe gi jaral na leen ngeen saxoo ko at mu jot ba muy fanweeri at ak ñeent ndax ci seen daayira boobu laa jëkke demee ci daayira bi ma fi ñëwee te at moomee lañ ko jëkk a woote muy fanweeri at ak ñeent jëreen maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax waa daayira bi muy góor ñi ni ngeen laxasaayu fanweeri at ak ñeent képp koo xam ne sa pas-pas dox na lu tolli noonu dañuy jàpp ne mucc nga ci seytaane mucc nga ci bakkan te lépp lu ne yàqal seytaane la ak bakkan kon dafa mel ni bakkan mënut ci yéen dara seytaane yi mënut ci yéen dara ndax fanweeri at ak ñeent diir bu xaw a yàgg la seytaane tële na ba daw bakkan it tële na ba daw yéen a liggéeyal Sëñ Tuuba rek a fi des te duutu leen di seytaane su leen di yàqal duutu leen di itam bakkan bu leen di yàqal ñoo ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm bu baax ci taxawaay boobu ndax muy góor muy jigéen yéen ñëpp yéen a ko ànd lu ci góor dox rek jigéen dox na ko lu ci góor wax rek jigéen wax na ko ci laxasaay bu ci góor laxasu yi jigéen laxasu na ko ngeen ànd daayira bi dem ba nëgëni te daayira bu am fukki at rek jafe na lool asana bu am fanweeri at ak nangam
ñoo ngi leen di sant ci pas-pas boobu nga xam ne ñu fab ba ak mag dugg leen ñu wóotalaat te ñeneen ñu mel ni ñoom ci pas-pas te gën leen a doon ndaw ñoo ngi leen di sant bu baax a baax ci nose boobu nga xam ne yéen a ngi koy nose seen diggante te góor ak jigéen ñëpp ànd ca ku ca nekk amul lu muy seet amul lu muy lañ bat amul dara ñu ngeen doxe rek baax na ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci mela boobu yi te nanu xam ne sëñ Tuubaa mii nga xam ne mooy sunu yaakaar tey mooy sunu yaakaar ëllëg te mu doy yaakaar waxtu wu ne nanu gënal suñu bopp nan ko jox suñu bopp joxin bu wér a wér te xam ne suñu àdduna bu defaroo mooma sunu àllaaxira bu defaroo mooma muy Xaadimu Mustafaa nanu futtikuwaat liggéeyal ko muy jàng xasida yi muy jaamu yàlla muy futtiku liggéey ba yor teraanga futtiku liggéey bay teral sa wasila bi nga xam ne moo dox sa diggante ak Sëriñ Tuuba loole na ngeen ko bàyyi xel te def ko loo xam ne moo leen di yor tey moo leen di yor ëllëg mooy li ngeen di def dara ci ngistal amagu ci waaye bu mu ci am mukk ndax dajaloo fii fedd li seeni taalibe ku ko jàppe po kookaay po loola du po xamante bennoo bokk loolu lépp bokk gi dana yokk njàmbaar gi dana yokk taalibe gi dana yokk kon jërë ngeen jëf ñu ngi leen di sant ci loolu ñu na jëm kanam rek ndax mboolem koo xam ne daayira ba jaar na ci yow ku ci nekk ku ne gis na nga doon doxee doxin woo xam ne bii ñëpp la sant doxin woo xam ne bii ak taalibe rek a ko laal leneen lalu ko ba fii mu agsi ak nii mu toll ñu ngi leen di sant bu baax di ñaanit ci barke Sëriñ Tuubaa loolu yi di jëm kanam saa su ne lépp loo xam ne nii nar la leen a yàqal yàlla sunu borom fekk loola ci yéen ba du man dara ci yéen te am na yaakaar naa lool ne yaar yi nga xam ne ku yàq ñoo la yàqal mooy seytaane ak bakkan sa borom dana dox seen diggante ak seytaane dana dox seen diggante bakkan ba ngeen mën a mucc ba faw ndax dox ngeen doxee boo xam ne wóor na ma ne jaral ngeen Sëñ Tuubaa mu jóg ndax ni ngeen ndax fanweeri at yu tegal ngeen nekk ko ngeen booloo ko ba fi mu ne seytaane li muy bari doole yàqu ci dara bakkan li muy bari doole mënu ci dara seytaane li muy bari doole mënu ci dara xubb nafs la muy bari mënu ci dara kon na ngeen xam ne ànd bi ngeen ànd loxol Sëñ Tuubaa gi ci ndax fanweeri at ak nangam bu ci loxol Sëñ Tuubaa nekkuloo ak yàqu am ci diggante bi wala luñ naa la xewoon te yaar yooyu yëpp dara amuta kon na ngeen xam ne Sëñ Tuubaa ànd na ak yéen ci li ngeen di def te na jëm kanam na ngeen bennoo na ngeen gën a fedd leente ànd góor ak jigéen mag ak ndaw na ngeen bennoo ci liggéeyal Sëñ Tuubaa bennoo ci liggéeyal Sëñ Tuubaa nag mooy bennoo ci jaamu yàlla rek da ngeen di man mel ni jàkka bu ñu noddee rek ñëpp ñëw ku ne jàpp julli kii julli di kenn muy yilimaan ja nekk ca kanam ki ngeen joxe seen baati lu mu digle na ngeen ko def lu mu tere na ngeen ko def lu dem bay bëgg a yàq yi ngeen defal ko ci seen biir te du feeñ ndax lu dul am rëng-rëng amut loo seen jubbantee ngay am saa su ne te saa borom dimbali na leen ci ne kenn mësut a ñëw ne ma damaa bëggoon nga ñëw wax ci noonu loolu mës ta am te dégg yi xaw naa yàgg ay daayira tax sosuma fi ay daayira yàqu bi yii defar naa ca la ma man yee mënuma ca dara ngeen di dox yéen bana demi si maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm te ñaan ci dara ji Sëñ Tuubaa comme masaa jàppale ci yoon wi yàlla ngeen bokk ca ñooñu
mu jàppale leen ba saytaane du man ci yéen dara, bakkan du man ci yéen dara, àdduna du man ci yéen dara. lii nga xam ne it foofu ci la mu dimb yàlla na leen dimbali muy Sëriñ Tuuba ba tukki bii nga xam ne li ëpp ci yéen yéen a ngi tukki bu nekk mu am fa xéewal bu ko bett ak jàmmam te dara bañ koo jot. loolu it moom ngeen koy ñaanal ndax jot na ku ne war leen a ñaanal ngir jotaay bi nga xam ne diir bi ngeen ànd ak bennoo néew na lool fi mu toll fu mën a amee te amee na fii ci yéen. sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp kon fii laa bëgg yem ak yéen. xam ngeen ne booba tey maa nga dëkk bu soriwul fii ngir ko fi bàyyi ko delluwaat ci boromam ma nekkoon te ba léegi may door a ñëw. sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp. gannaaw bu jógee loolu dinaa ci dugal fu ma daawul àgg. aw góor ak ku jigéen rek a fiy daje. góor ñi nañu jàppale jigéen ñi bu baax, jigéen ñi nañu jàppale góor ñi bu baax. bu leen werante ci dara, bu leen ŋaayoo ci dara. mbooloo mi fu ñu jëm na ko ñëpp jëm. bu dee lu ñuy santaane nekk ñëpp nekk, bu dee lu ñuy daw na ko ñëpp daw. loolu yi na ngeen sax ci loolu yi te bu kenn yorum xelam na xool rekk daayira bi li koy doxal ay bokk gi ni benn ngeen jàppante doxal mbokk gi lépp di benn. na ngeen sax te loolee te bañ a sax te leneen. maa ngi leen di sant bu baax te di leen di ñaani donte de sama ñaan ak seenu ñaan a yamit faaw ma ñaan yéen i dee leen ma ñaanal ndax fu yàlla nekk mooy fa Sëñ Tuuba. waaw foofee nan fa ñaanalante darajee Sëñ Tuuba koo ci ñaanal te mu dëgg ci sa xol faaw loola mu am ko. waaw faaw loola mu am ko. ngi leen di sant di leen gërëm tey ànd ak yéen bu leen ma fàtte yi di ma ñaanal ma itam ndax wéere dinaa te itam fóotik naa yi gën a laxasaay waat jàppat sama taalibe ànd ak yéen. maa ngi leen di xamalit képp koo xam ne gis na ma dox doxin moo xam ne wu tegewut ci yoon la na ma ko wax wala ma ba ma. waaw su ma sañoon ñëpp maa si jub, ñëpp am li ñu bëgg àdduna, ñëpp am li ñu bëgg àllaaxira. foofu falaa toll àggoon naa ci ñaan naa sol borom taalibe yi boo leen naree teg dara naga ma leen teg nañ ma ko teg te taalibe yi moom dem àjjana. loole ñaan naa ko ba tey ngir bëgg rek li may dox nit ñi xam ne adduna taxumaa jóg, sama bopp taxumaa jóg. ku ma mere ku ne lii nga ma mere, kuy mere nit ci lii nga koy mere, waaye adduna moom sànni naa ko fële. sànni naa ko pourtant yéen moo ko laal mukk. pourtant yéen moo ko laal mukk. waaw lu waaye man di wax ma ni ku ñàkk xam Saliou Touré la waaye man lu Sëñ Tuubaa du sax itte, lu Sëñ Tuubaa du sax. Sëñ Tuubaa yi ku koy wut faaw nga wax dëgg googu yi nag dana neex ñeex dana naqari ñeex waaye faaw ma wax ko. faaw ma wax ko. maa ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp. jërë ngeen jëf. yal na leen suñu borom yoral boppam ci barke borom Tuuba. yal nañ leen téye ba lenn loo xam ne nii am dog la yal nañ leen ci musal. ñiy dem ci bitim réew yàlla bu seen yaakaar tas. ñiñ fi bàyyi yàlla bu seen yaakaar tas. moo ngi leen di ñaanal lépp rek sama borom defal leen ko. fanweeri at yi nga xam ne am ngeen ko fii ci dajaloo mu toxuwaat ñëw fii it ku ne xam ne la ngeen doon def Sëriñ Tuubaa ànd na ko. ndax boo doon seet fi mu ne ci dëkk bi mbooloo moo xam ne dox am nañ diir bu toll noonu
te waxtu wu nekk ñuy gën di déggu di gën di mànkoo te am ni ngeen a am ndimbal sëriñ bi rek waaye bu ngeen amul woon ndimbalal sëriñ bi ay yàq am na bu yàq waaw te ànd rek ngeen def ay yàq jógu jërë ngeen jëf maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp képp ku fi teew yàlla sunu borom yàlla la sunu borom jéggal bañ la bindal dara ku fi jógee ci noonu ak fu taalibe nekk bu wutee boromam yàlla daal di wuti àjjana rek waaw te loolu sëñ Tuuba man na ko attan na ko tuuti na ci moom waaye nan dox doxee moo xam ne wi sëñ Tuuba danañ mën a defal li mu bëgg dëgg la fi kattan gi toll noo nga fa fi mbëggeel gi toll yi noo nga fa waaye nag boobee ndax moom boobu ne bëri dafa dawoon wuti sun borom ne ko demal waatal bu yëpp min abwaabiha dem leen ci sa bunt mu ne ko kuy bunt bi mu ne ko Muhammad sëriñ bi daal di wuti sallallahu alayhi wa sallam nekk fa ba la bëggoon ci sallallahu alayhi lépp mu am ko yonente bi delloo ko ca boromam loolu yi woy na ko nee na dallani allahu ala Muhammad ba ma ne bërit bëgg a jaar fenn dana ma demal tibb Muhammad mooy sa bunt ba ma fa demee Muhammad yor ma ba mu gërëm ma lépp waxaatani Muhammadu li sanati mu daal di ma nag mu yóbbu ma ca sa borom bi ma nekkee sa borom léegi nag kenn doona tuuti man dara lu dul maa ngi am sa borom sëñ Tuubaa boobu yi kon nag koo kii képp koo xam ne sa yaakaar la am nga yaakaar sama diggante yéen it maa ngi kenn li ba ma fi ñëw dama leen waxoon képp ku fi jébbalu ci man du ma ko wuti ndax tanewuma kenn waaye képp koo xam ne sukk na fi sama gannaaw jébbalu maa ngi koy wax ne ko bis bu gisee ku ma gën a doon taalibe digal naa ko mu yeesu ca kooka képp koo xam ne gis na it ne na ma meloon melatuma ci taalibe ak yëpp dugg naa ci bakkan wax naa ko ne wuti ak taalibe na dem wuti ak sëriñ ndax yow na xayam bëgguma fa wor kenn sëñ bi waaye dama bëgg di ko liggéeyal ba dee liggéey bi nag na ñëpp xam ne li may liggéey mën ko seet ku amutum xel amut taalibe léeg-léeg nga mere ma waaye boo duggee sa néeg waxuma la lu dul dëgg sëñ Tuubaa moom am yoon wii kenn fépp ko jël ku ma ca mere moo ma toll tubaab ñee ko jàpp ñu woon keneen lu sa bàyyi ngay kenn jàpp sëñ Tuubaa lañ jàppoon yóbbu ko delloosi ko génn ci ay mbiram bàyyi ko yàlla mu am lu mu bëgg ku ko toppoon te daw ci gannaaw defar na la ku doon xool leneen tarsu la ku doon xool leneen tarsu la sëñ bi nekk nan xam la nag tey ku nekk góorgóorlu sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ma ñaanal leen ñaanal saa bopp barke borom Tuuba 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 ridan wa rahmatan Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel.